secret bi ma leen indil tay sama gaay gamer yu bari bari dañ ma ci méré sama gaay ndax gaay ñu ngi doon ci noos mais nak yeen ko jar quoi lepp luñ xam lu nekk lu baax yu jëm ci eFootball dañuy ñëw ñu wax leen ko ñu partager ko yeen ngeen man ci jariñu sama gaay légui nak lima leen di ñaan moy ngeen di like vidéo yi diko partager ñu xam ne tamit liggéey bi bëgg ngeen. Salam gaay, ici MHD Pro Max tay nak dañuy ñëw wax mbiru joueur yi ñu wara choisir ci eFoot bi sama gaay bu leen faté ngeen abonné ngeen like ngeen partager. Muy non sama gaay joueur yi ñu ci image bi léegi dañuy choisir Cavani sama gaay muy non sama gaay confiance offensive muy non 87 finition 86 tête 85 tête 81 muy non athlétisme muy vitesse 82 accélération 83 puissance de pied 86 détente 81 muy non sama gaay léegi nak pour ñu dugg ci entraîneur yi mom compatible na entraîneur yépp quoi sama gaay moy firné ni moy entraîneur bo jël yépp même compétence technique yi lépp même chose la sama gaay les pour ñu choisir Gaspini mo nouveau entraîneur bu buñ ko indé yagul quoi légui moy non compétence yi moy non tournade de 11 passe du 1 dribble 4 à dextérité 12 à force bi dans le corps bi def 8 à puissance acrobatique moy 4 moy non sama gaay lépp entraîneur bo jël lépp def compatible. yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné wo nga abonné nga partage nga bindal ma ci commentaire ban joueur lay bu ci inshallah jaajëf.